Salaamaaleykum. Président Ousmane Sonko. Naa def Sonko ne kay tey mbaa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot yi mbaa kenn woppul wallaay Achim maa ngi lay nuyu am nga 2 minutes jota am nga wallaay Achim merci beaucoup oui ma s'il vous plaît ma yow ki ma séen ci pétrole bi mu sol ba mel ni Spiderman du jom sa du moom président waaw moom na kay daa masqué wu daa mel ne ku sol combinaison kay ma naan kii de jom si la moom ak oui ma xanaa Zel Malick mii rek dama ko bëggoon chantage sax waaye ma xam ne gouvernement ngeen boo xam ne kenn du leen chantage du ngeen séddee chantage ma ne naa ñëw boole ko kilifa président Ousmane Sonko mën ngaa nangu korité laa ñëwoon wax Zel Malick fële ci keneen commune keneen yóbbu ne leen 48 villages 0 mètre de goudron tax na mënuñoo exploiter li ñuy def muy le plus muy mbay ak seen projet yi nga xam ne seen moodu yi taxawal nañ ko mënuñu cee def dara ndax tali ma yaakaaroon bu ma demee dinaa fekk ñu teg xeer wa tabaski gii ma jaar fa xoolal sama xef yaa ngi nii ba léegi dañoo xonk ndax rang-rang dangaa mënta wax bu gone gi bërëb El Malick xam nga El Malick mooy sa ministre bu leel bi rek te am Thérèse Badiaw yi fii ci Sikkim bi xamoo ko te dëkk Jolof moo ma lànk la def korite laa ko waxoon na ko yow mii kat fexeel maa tegal fii tali ndax li ba fi bëgg am projet yi ma am moodu yi projet yi ñu ma soumettre buñ amoon tali Sénégal soppeeku mu lànk tegu ko may naa leen nag fii ak tam xarit waaw tam xarit balaa tam xarit na ngeen ñu tegal xeeru tali ba te ngeen wàccee fay camion ak goudron bi koy tracé def ko mu ñuul peinture ko dégg nga amul lenn nag leneen lu may wax sinon fii ak tam xarit bu ngeen tegul xeeru tali bu kaneen yóbbu dinaa leen santaas ana madame 1 ak madame 2 ana xadi ñu def waaye yow it benn dimanche bu ñu fi toggee dëxin def ma si dégg nga waaw góor na am citron ak kaani am ngeen diwu ñor ma indaale amu leen wallaay Achim ba may ñëw indaale diwu ñor wallaay Achim président Ousmane Sonko moom da bu ci jotee yëf yi sotti moom